dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmul seen bopp AGT News taskatu xibaar yi nu convoqué ak Ousmane Sonko kàddu yi mu yëkkati démb jëm ci ñuy luubal alalu askan wi mooy li yéenekaay yi gën a yittewoo ci àjjuma ak tey jii fanweeri fan ak benn weeru mai atum 2024 Les Échos ca ñaari mbir yooye la xëy njëkkee yëgal ñu ne nguur gu bees gi defagu fi sax ñaari weer tàmbali naa convoqué xaat ay journaliste journal bi yëgalee ñu noonu ne directeur de publication bu La Tribune convoqué nañu démb defoon ko ci garde à vue mujjee koo libéré xaaji guddi waaye day dellu tey directeur de publication bu Le Quotidien journal bu Madiambal Diagne bi itam yéenekaay bi ne convoqué nañu ko tey CAP di kuréel gi ëmb taskatu xibaar yi réew mi ñaawlu doxalin wu ni mel sàkku ci kilifa yu bees yi ñu fàttaliku li fi xewoon barki démboo njaay daloon ci seen kaw ndax fàtte xaju fi Abdou Mbow di laaj ana yi xuppaateeg yi menace lan lañu ci jublu laas ne li leer daal mooy ñaari journaliste moom convoqué nañu leen ci biram général Kandé journal bi ne mooy directeur de publication bu Tribune ak bu Quotidien Tribune moom xamal ñu ne Pape Moussa Traoré tey jii ci suba dafay delluwaat ca gendarmerie moom directeur de publication bu La Tribune yéenekaay bi ne lanu ko wooloo mooy li ñu bindoon barki démb ci mbiram général Kandé ak Ousmane Sonko directeur de publication bu Le Quotidien yi ca moomale mbir lanu ko woolu yooya di lu bés bi Le Jour ñaaw lu wax ci xëtam gu njëkk ne c'est monstrueux journal bi ne gannaaw ñaari directeur de publication yooya ba ñu leen wooloo Madiambal Diagne mi tukki woon dafa dagg tukkeem daal di ñibbisi ndax nee na du directeur de publication képp lanu bëgg a teg loxo CAP di ñaaw lu teg loxo yooya te sàkku ci kilifa yu bees ñu doxal rupture yéenekaay bi di ñu fàttali sax la Ousmane Sonko waxoon keroog ba ñu tegee loxo Pape Alé Niang Pape Moussa Traoré ak Mohamed Gueye di directeur de publication wu Tribune ak Le Quotidien ñi ñu woolu moo tax source a ne la presse dans le dur yéenekaay bi ne taskatu xibaar yee ngeeti ci jafe-jafe lii Quotidien ne lii kay romb na jafe-jafe dictature buy raam ci la Sénégal ne tey rawatina ak taskatu xibaar yi L'Informateur ne yaakaar gu tas gu rëy lañu ci amee grande désillusion la yéenekaay bi wax ci convocation taskatu xibaar yooya Madiambal Diagne ca boobale bi yéenekaay naan damay ñibbi si Ndakaaru lépp lu ma doon lijjanti bitim réew dama koy dakkal ndax xam naa ne du sama directeur de publication képp lañu soxla loola waral ñu woolu taskatu xibaar yooya di mbiram général Kandé Thierno Alassane Sall ma nga cay wax ca boobaleb yéenekaay yokk xar mi karaw ne lii nu def général Kandé du lenn lu dul jële fi ab officier boo xam ne da leen di xatal journal ba ne kon moom it bu mayewul danañu ko convoqué waaye fii ak booba ca source a moom Thierno Alassane Sall ma ngay dal ca kaw Jamal ak Jalal njiital République des valeurs na jël officier gendarmerie boo xam ne dañu ko raje woon dàq ko jaare ci décret yëkkatiwaat ko ab généralu armée boo xam ne liggéey na liggéey bu mucc ayib ba ñépp di ko rafetlu nga jël ko bëgg koo toroxal loola Thierno Alassane Sall nee na méngoowul ak li réew mi xam nee na it leneen lu tàmbalee am ci réew mi te nu war koo dakkal ndax duñu ji mooy ku falu bees rek tàmbalee falaka folli ay takk der Thierno Alassane Sall ne limogeage yooye ñuy def saa yu alternance amee baaxul ci sunu l'armée bi ñépp nangu ba tey ne armée républicaine la muy fàttali président de la république li tax ñu fal ko te mooy damm yam ci réew mi mu jéem koo faj yooye nag Thierno Alassane Sall ne ñi ngi gën a fës ci administration bi waaye itam justice ak université bi ci wàllu pal yi nag mu ne bu amul appel à candidature sax yëf yi mënoon naa gën a baax ñépp it mënoon nañ caa gën a gis seen bopp professeur Amsatou Sow Sidibé ca boobale bi yéenekaay di wax ci coppite yi ñuy xaar ci wàllu yoon ak yeesal gi mu ne li ñu war a dox jëm mooy souveraineté judiciaire maanaam moom sunu bopp ci wàllu yoon Walf Quotidien wax ci coppite yi ci wàllu yoon di ñu xamal ana lu waral woy politique yi ragal république des juges maanaam bàyyi juge ñu doxalal seen bopp Ousmane Sonko booba jamono ca Vox Populi di wax ak opposition bu bees bi naan leen baleen yeboo ngeen bàyyi ñu doxal ndax réew mi kenn mënu koo yëngal Sonko ne bu amee ay yëngu-yëngu yu ndaw nag dafa fekk ne ñi jiite woon réew mi xam nañu fiñ ko jëmee te xam na ne buñ fa yeggee du baax ca ñoom yéenekaay bi ne Sonko solaat na gaayu politique yi di defante gaay yi xamal leen ca booba lépp journal ni kenn mënta déstabiliser Sénégal gi yëngal réew mi Sonko nee na du nangu mukk mu am fi ma nga itam dalal xelu askan wi naan leen ba yeboo ngeen tëdd nelaw ba yandoor dara du fi xew lu dul jàmm Juan Branco yokk xar mi karaw ca booba lépp yéenekaay dëggal Ousmane Sonko dëggal ne kon am na ñuy bëgg a yëngal Sénégal waaye ma ngay sàkku ci Sonko Diomaye ñu bañ a dugg ci chasse à la sorcière maanaam di rëbb gaay yi yoor bi mel ni ku naan daa mel ni ci loola la ñu jëm ndax Sonko opération goxi la woote yéenekaay bi ne premier ministre démb artu na képp ku luubal alalu askan wi ne lépp daanu ko delloo bu ñu amee nag ku ñuy delloo njukkal mbaa ku ñuy rendre compte Sonko nee na du kenn ku dul askanu Sénégal gi leen fal amunu benn compte nee na bu ñuy rendre way politique mbaa ay taskatu xibaar waaye la Sonko wax yépp xibaar ba ca gën a yittee réew mi quotidien mooy reddition des comptes yéenekaay bi ne Sonko lu dis gann la diggee foofa nee na képp ku luubal alalu askan wi na la leer ne danga ko delloo ba ca dërëm bu gën a ndaw te it nee na yàqamti wuñ ca leen waxtu wooway Sonko wax loola l'indépendant ne Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi ma nga woon
Bamako ak Ouagadougou. journal bi ne demoon na seeti colonel Assimi Goïta ak capitaine Ibrahima Traoré ñu jiite yooyele réew. journal ba ne ba mu ca noppee diggante Sénégal ak réew yooya gën naa dëgër yokk nañu itam jëflante gi. waxtu woowa ca Le Quotidien Thierno Alassane Sall ngay ñaawlooti ni ñu jëflanteeg général Kandé. yéenekaay bi ne mbiram général Kandé googa sax tax na tey état dugg ci terrain bu ñu miine. ca Direct News colonel Abdoulaye Aziz Ndaw naan dara lu ay amu ci. affectation booba ñu def général Kandé nee na lu jaadu la lu it yoonu l'armée maye la. te it jëlab général def ko attaché militaire nee na doonul lu koy wàccee amul it génn toroxal gu ca am. xamle na itam moom colonel Abdoulaye Aziz Ndaw ne général Kandé mënta songu décret booba ko fal ca cour suprême jarul sax muy jéem nee na ndax décret booba dafa légal jaar na ci yoon te itam méngoo na ak loi militaire. ca enquête booba jamono Mamadou Ibra Kane mi jiite CDEPS di naqarlu li tax Macky Sall jëlul décret buy dëggal ñeen fukki milliards yi impôt yi mu ne woon baal na ko këru tasukaay xibaar yi. yéenekaay booba it dikk ci taskatu xibaar yi tàmbali waate ami jafe-jafe mbiram général Kandé waral ko waaye itam pression fiscale ak bipolarisation maanaam ñu xar ñaar ñii farak nguur ñee farak opposition mu njaay siise ca booba lépp yéenekaay naan loola moo war a dakk ci réew mi. Ibrahima Lissa Faye njiital appel moom li mu sàkku kilifa yi dakkal ko mooy lii ñu tàmbale sàkku na itam ñu taxawal ab cercle de concertation maanaam kuréel yoo xam ne ci la ñuy waxtaanee ak ñu jiite. Macky Sall mi jiite woon réew mi tey bëgg a jiite suqalikuk APR gannaaw seen jël gi ñu amee ci élection présidentielle bi nu weesu. Sud Quotidien da caa gis jafe-jafe naan taxawaayu Macky Sall ci boppam mooy problème bi. Poste it point actu ne ba tey ñanga ca problème yéenekaay bi ne boru 1 milliard la ñu fa jëlee boole kook avance tabaski yu wóoru. yéenekaay bi ne directeur ba Mohamed Diaité la mu diggee woon ne plan de guerre ngir génne poste ci jafe-jafe yooyu jëye la mujjee joo. journal ba ne 2 milliards ak fanweeri million ak ñett la jël def ko ci yeesal potu akub salle de conférence. avance tabaski yi liggéeykat yi séentu journal ba ne wóorut ñu jot ca te bu nu ca jotul nag ñu bari ci ay borom kër tabaski duñu ko def. bu weesoo tabaski yéenekaay bi ne salaire yi sax la ko dale weeru ut wóoratul ne danañu ko mën a fay. waxtu woowa critique woon ñu ci xëtam bu njëkk kuy taal cigarette. journal ba ne ñëmmanta bàyyi nicotine di cigarette soosa nag ña ngay wadd ni ay weñ ca service pneumologie bu hôpital Fann. journal ba ne ñoom ñépp a ngay wopp di fa jaaree ñàkk seen bakkan. yéenekaay bi defab gëstu ci cigarette ak kilorangeem waajalee noonu bëccëg bi ñu jagleel xeex cigarette. bëccëgub set setal bi président de la république woote ëllëg nag l'observateur la mu ca gis mooy dafa nduroog li fi daan am muy clinique dee ak yeneen waaye jafe-jafe ba journal ba nee na mooy mbir ya duñu ko topp du mujj fenn. l'observateur bam noppee ca loola wax na it ci tolluwaayu koom-koomu réew mi budget bi ak ni ñu ko doxalee ci ñetti weer yi njëkk ci at mi. yéenekaay bi ne bor ba ñuy fay bitim réew wàññeeku na bor bi ñu amee ni ci biir réew mi nag di dette intérieure bi mi ngi toll ci ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukki milliards ak benn. masse salariale bi di salaire yi ñuy fay yéenekaay bi ne yokku na ci ñaar fukki milliards ak juróom-ñeent yu teg. Le Soleil waxtu woowa di ñu yëgal ne ñaar téeméeri milliards ak juróom benn fukk ak juróom-ñaar moom la ñu soxla ngir yeesalaat lépp luy transport en commun ci Ndakaaru. journal bi ne démb la sétude sumbu phase bu njëkk bu projet booba nga xam ne mi ngi soxal defaraat échangeur bu Hann ak yeneen bërëb taxawal itam centre de mobilité ca Grand Médine taxawal it ay atelier de transformation gaz naturel liquéfié def ko gaz naturel boo xam ne dañu koy mën a def ci bus yi mu daw ak yeneen yoo xam ne bëgg nañu ko def. journal bi ne jubluwaay ba du lenn lu dul gën a ñoŋal dem géeg dikk gi ci Ndakaaru. jongante bi war a am ca Diamniadio diggante Sénégal ak République démocratique bu Congo yéenekaay bi ni gaynde yaa ngi koy waajal tàggatu nañu ñeenteel bi yoon waaye Aliou Cissé journal bi ne ba tey amagut colonne vertébrale maanaam bu doon nita ñu ne yaxu ndigg bi ñëwagut. stade ñëwaat ci ndam lu rëy li Sénégal amoon ci kaw France ca coupe du monde Japon Corée du Sud yéenekaay bi ne fanweeri fan ak benn weeru mai atum 2002 la woon. foofa la ñuy yem tey ñun ci yéenekaay yu bésub tey ji fanweeri fan ak benn weeru mai atum 2024 ñu ngi leen di ñaanal kenn ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.